allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam alxalil mooy aji xaritoog yàlla wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yépp war suux ni yàlla na ma wërsëgalee bi jaayi ci darajaam ji alansimi darajaam ji daa ji màgg asalaamata mucc wala fiyata ak jàmm wa tawsiyan akuk yaatal fil muqaami ci biir saxwaay bii di aduna wërëyil ak sama laxasu di la wuy ji te mooy sama faatu rek mu ne yàlla nag gannaaw ba nga ma defee mooy njëriñ ci képp ku sàggan ak koo xam ne ab caaxaankat la kon sëriñ bi loo sàggan wala nga doon caaxaankat boo ñëwee mu génn la ci mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya daan nañ ko wax Muhammadinil Xalil xalil gi nag ci maanaam faxel ci la ko tëgg ndax alxalil la wax kon loolu la may tegtale nit ki balaa yàlla di xaritoog moom faaw day nangoo xaritoog yàlla ndax yàlla moom bind na la ci cër yu rafet bind na la ci melokaan wu rafet bu ko neexoon def la yeneen xeeti bàyyi ma yi waaye mu def la ngay nit jox la xel moom nag dafa bëgg nga di ko pratiquer di ci jaamu sunu borom ci waxtu wu ne kon am gi ngay am cofeel ci jaamu ga te cofeel gi nekk sa xol yàlla di la teg natt yu rëy nga di ko muñ ci biir ak ci biti su ko defee xalil mooy koo xamee ne yàllaa ko gënal njabootam yàllaa ko gënal adduna ak li ci biiram yàllaa ko gënal jëmmi boppam kooku danga ci roy yonent yàlla Ibrahima ndax yàlla lu tax mu jàpp ko xarit da koo natt ci mboolem anam yépp tabaarakallahu Ibrahima saa bu ko yàlla nattoo ci mbir rek defe ne am na cofeel ci loolee day wane ne amut cofeel ci loolee moom daal kenn la am cofeel muy sunu borom tabaaraka taala mooy koo xam ne daal mbiram yépp da koo dogu jëmee ko ci yàlla ay xaajoom yépp da koo jox yàlla bëccëgam da koo jox yàlla fajaram guddeem ak lépp ay waxtoom daal ci ak jamonoom yépp da koo jox yàlla kooku mooy aji xaritoog yàlla kon yàlla balaay xaritoog yow yaay njëkk a jéem a góorgóorlu ci xaritoog yàlla kon kooku mooy xalil moo tax mu tëgg ko ci max naa faal moo tax mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji xaritoog yàlla ja yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma wërsëgalee ci darjaam ju màgg ñoom yonent bi bu dee ci aduna wala bu may faatu yëpp ci am ma am lu ñuy wax asalaamata mooy jëmm joo xam ne day mucc ci biir ak ci biti waaye nag ak jàmm ci biir ak ci biti waaye nag yàlla yaatal ma fii ci aduna ak naka noonu bu ma laxusoo dem barsàq ba keroog yowmal xiyaam maa ngi ñaan yàlla daal ñett yi mu defal ma ko muy mucc ak jàmm ak yaatal ma te mu defal ma ko ci aduna defal ma ko ëllëg yowmal xiyaam moo tax mu ne war soxna yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darja yonent ba al-asiim darajaam ji daa ji màgg saa bu tuddee darja yonent bi rek dana wax al-asiim wala dana wax as-sani wala yu mel ni moom wala al-kamaali asalaamata li ma lay ñaan ci darjaam ji màgg ja mooy nga wërsëgalee ma asalaamata mucc wala afiyata ak jàmm wa tawsiata ak yaatal fil muqaami ci biir saxwaay bii di aduna muy barabu saxwaay la wërëhil ak laxasuga wuyu ji yàlla te mooy ba pis penc rek yàlla na ko ci defal afiyata ak salaamata ak tawsiata wërëhil ak laxasuga te mooy wuyu ji yàlla ja bu ñu arraxil mooy koo xam ne dafa laqu su dem dëkkaalik borom allahu yee sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidna ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad xalil rahman mooy xaritub yàlla muy xéewlaa kon ñëpp ci àdduna wa salim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wujud yàlla na nga tabee lii ñeel ma bi jaayi ci darjaam moom yonent boobu sallallahu alayhi wasallam fii daarin adduna ka laaxira yàlla nag ma tabee ci darjaam ji adduna ka laaxira bi si tiri lu ñuy wax sutura nag may suturaal ci biir ak ci biti bu kenn xam sama ñaawteef wa bil maxfirati ak njéggal wal hubbi ak cofeel wa ridwaani ak sa ngërëm mu dee sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa bokk na ci turam ya ba tey Muhammad sallallahu alayhi wasallam la tudd waaye nag bokk na ci turam ya Muhammad bi nga xam ne moom lañ doon wax Muhammadin Xalil Rahman ni nga jàngi woon ci gannaaw nga dégg mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Habibullahi waaye mooy alhabibu waaye mooy Habibu Rahman naka noonu itam la amee ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Xalil waaye mooy Xalilu Rahman waaye ba tey mooy Xalilillahi yépp dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi sax dañu ko indi fii ñoom lay tegalante ñoom ñett dégg nga moo tax nag mu ne yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy Xalili Rahman sallallahu alayhi wasallam Xalili Rahman mooy koo xamee ne yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna dafa xaritoog moom it moo xaritoog yàlla moo tax yàlla mi nga xam ne bokk na ci melokaanam yi te mooy ñaareelu melokaanam mooy arrahman gannaaw ba allahu jàllee
te raxmaan moom la yàlla di jëflante mboolem mbindeefam yi ci àddina ndax moo leen di xéewalaa kon ñoom ñëpp su ko defee raxmaan moo accepté xarit gi ndax comme yonent bi alqalil la ci yàlla su ko defee yàlla mi raxmaan nag bokk ci melo yi muy fii ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àddina moo tax nag mu doon raxmaan ci yonent bi nga xam ne dafay doon raxmaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye itam xalilullahi daan ko wax ci kanam ba tey turam wóob di allahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaritam la ca moom yàlla kon xalilu raxmaan mooy ko xam ne daal melokaane yàlla wi di raxmaan ci la accepté yonent bi mu doon xaritam gannaaw ba yonent bi doonee alxalil aji xaritoog yàlla ci lu ko yàlla nattu mu muñ ko di topp digleeg yàlla di bàyyi ay terem yàlla gënal ko lépp lu nekk ci ak lu mën a am rek yàlla ko gënal kooku mooy xalilu raxmaan moo tax mu ne nag na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy xaritub yàlla muy xewlaa ko ñëpp ci na yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma mayee ci darja yonent bi ëdduna ko àllaaxira lu ñuy tuddee sutura ak njéggal ak cofeel ak sa ngërëm benn bu ci nekk yàlla moo koy defal jàmbi sutura yàlla tabaarakallahu bu doon xaawi sutura konoon wallaahi al asim konoon suuf kenn du fi dëkk nit ñi konoon kenn du xaj këru kenn konoon sax baay ak yaay ak ñëpp ci am seen doom yi duñ xaj seen kër yi konoon itam baay yeeg yaay yeeg tabaarakallahu ñoom it duñ mën a nekk ak seen doom yi waaye xoolal yàlla ni muy suturaale jaam ñi rek lu ñuy moy lu ñuy defante seen biir te ñoom kenn xamut ne kenn ku nekk bu la dara jotee doo xam ne sa mbokk la ko def te yàlla xam na ko waaye mu ngi ne tekk suturaal kookee ba nga xamee ne du ko siwal mukk kon nag suñu borom day jàngale rek ne sutura lu baax la na ko yonent bi wax rek ci hadis ba koo xam ne day suturaal jaam ñi aduna ba yowmal qiyaame suñu borom dana ko suturaal waaye koo xamee ne fu mu toll mu ngi xaawee suturaay jaam ñi di wisaari seeni ayib di ko feeñal ci pénc mi bu yowmal qiyaame kasaalika ñëpp danañ gis sa ayib ak sa ayib yi luñ nëbbu ci aduna bu yowmal qiyaame dana feeñ ba ñëpp gis ko kon yàlla na nga may ci darja yonent bi ëllëg àllaaxira lu ñuy tuddee sutura waaye itam ak njéggal sa njéggal lu yaatu li nga xam ne ñëpp xaj nañ ci waaye nag ma may ak cofeel fa yow tabaarakallahu may ma sa ngërëm kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent boobu nga xam ne xaliil rahmaan mooy xaritub yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci na nga salim yàlla na nga salmal ali ci moom waala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wa jut yàlla na nga tabe lii ñeel bi jaay ci darjaam fii daare ni adduna ko àllaaxira bi si tiri sutura ubil maxfirati ak njëggal walu bi ak cofeel wa ridwaan ak sa ngërëm allahumma yow sunu borom noo ngi li ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad xalilullahi mooy xarit ak yàlla wa salim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp wa furuux yàlla na nga teqalee bi jaay yi ci darjaam bay nii sama diggante wa bay na kulli saqiin ak diggante bépp aji texee di wa saay ak koo xam ne ab caaxaankat la mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad gis nga indi na xalilullahi bokk na ci turam yi mooy xaritu bi yàlla wa taqasallahu Ibrahima xalilan Ibrahima xalilullahi loon nekkutoon xalilu rahman mais xalilullahi loon dégg nga dafa xaritoog yàlla ba jege ko lool ba jege yàlla lool waaye li muy xaritoog yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu moo ko gën a xaritoog yàlla kon buñ na xalilullahi am na xadisu mixraaj boo xamee ne boo demee nettali na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne wa inni itaqastu ko xalilan dafa jàpp yàlla xarit yàlla jàpp ko xarit waxoon na ba tey ku mel ni Abu Bakrin ko Abdullah ibn Mas'ud nettali na ko nee na ko law kuntu mutaqisan xalilan la taqasta Aba Bakrin waaye wa inna saahibakum xalilullahi mu ne su fekkoon daa jàpp xarit man yonent bi wallahi konoon ma jàpp xarit Abubakar waaye nag man sama àndandoor sama xarit daal mooy yàlla kon amutoon beneen xarit ku dul yàlla rek la xaritoog kon gis nga ko bàyyi na ñëpp dem xaritoog yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen su fekkoon ne danaa jàpp xarit walaay xam ngeen ne kon Abubakarin moom lay jàpp xarit waaye man nag yàlla laa jàpp mu doon sama xarit ci biir doon sama xarit ci biti kon kooku mooy xalilulaay mooy koo xamee ne amul benn xarit bu dul yàlla bu doon jàpp xarit Abubakarin lay jàpp xarit waaye nag yàlla dogal na ne moom yàlla rek mooy xaritam yàlla moom it xarit yëpp comme ci gën a bëgg moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent yi moom it képp ku ko sopp ak képp ku di xarit rek yàlla tabaarakallahu la gën a bëgg
kon nag yàlla nga julli yow sunu borom ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy sa xarit bi yow yàlla yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nga teqalee ci darajaam sama diggante ak diggante képp kuy aji taxe di ak ko xam ne ab caaxaankat la maam daal na nga dox sama diggante képp ku taxe di ak koo xamee ne ab caaxaankat la. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al xalifa mooy aji wuutu yàlla ci kaw suuf wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wa jaal yàlla nga defee bi jaay ci darajaam xal bi sama xol wa jawaar yi ak sama cër dégg nga xafifa muy aji fegu xanil muxaalafati maanaam wëlis di wuuteeg maanaam li nga leen sant ñoom cër ya mu ne yow yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad daan nañ ko wax Muhammadinil Khalifa mooy koo xamee ne mooy fi wuutu yàlla mooy koo xamee ne tabaarakallahu te moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku yàlla may la mooy xalifatullahi fil ardi kon buñ ne Muhammadinil Khalifa daal allazi yuxlifu xayruhu wa yanubu anhu mooy ki nga xamee ne ku dul moom rek moo lu wuutu la ko dalee ci Adama tabaarakallahu ba yonent yi fi jiitoon yëpp moo leen wuutu nekk xalifatullahi fil ardi te du fi mos a bay ko amaa ñi fi nekk ba bis penc taxaw nekk ay gaay yàlla wuutu yàlla ci kaw suuf nekkal fi yàlla ñooñu yonent bi moo leen fi samp ñi fi jaaroon itam la ko dalee ci Adama ba ci yonent yëpp naka noonu nekk xalifa yàlla ci kaw suuf ba tey moo leen fi samp ñiy dundal suuf di politique bu rafet ci biit nit ñi di defar seen bakkan yi di woyee digleeg yàlla yi tabaarakallahu yooyu yëpp su ko defee nag yàlla di leen sax ay ndigalam dégg nga ñi di ko topp ci waxtu ne te bi xayri waasitatin kenn du dox seen digganteeg yàlla ñoom ñoo ñëpp nga xam ne biñ ñëwee wàcc ci kaw suuf dañuy wuutu yàlla ci kaw suuf ku mel ni yonent yàlla daawar ina jaalnaaka xalifa yonent bu mos a ñëw rek xalifa nga tabaarakallahu ci nit ñi la yónni ca suuf sa xalifa nga fa ndax da ngay wëyal santaane yàlla yi di defar nit ñi di politique bu rafet di dundal suuf ngir bañ a yàq suuf ku yàlla mosu yónni rek koo xalifatillaahi fil ardi nga xataa ba ci nit yàlla ñi moo xam ñi ŋànk tarixa yi wala ñenn ñi nekk ci goxaan yi awliya yi kenn ku nekk xalifa moom mën naa nekk sax ci benn kër mën naa nekk benn dëkk mën naa nekk itam am réew koo xamee ne am na koo xam ne dañuy wax ne mooy xalifatul am maanaam xalifa goo xam ne xalifa yi ñëpp la ci kaw suuf loolu day am waaye léeg-léeg moom am na koo xam ne xalifatul xaas rek la benn dëkk ba mu nekk wala réew moom nekk wala kër gam nekk waaye am na koo xam ne xalifatul am la fil ardi ñëpp mooy seen xalifa amul kii amul kaa bokk na xalifatul xaas yi nag ñi nga xam ne dañuy ŋànk benn tarixa wala ñi ŋànk nangam ak yu mel noonu ni ki Serigne Touba kooku xalifatul am la fil ardi kooku wuutu na fi yonent bi wuutu na fi yàlla faw te ñëpp la wut ñu baax ñëpp moo leen wuutu ci kaw suuf kooku mooy xalifatu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne ña fa jiitoon sax moo leen sampoon ñi ñëw ci gannaawam moo leen sampu moom dégg nga mooy ku wuutu ñëpp te moom kenn mënu ko wuutu daal ci gàttal moo tax man yow suñu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy xalifa yi yàlla ci kaw suuf te moom kenn mënu ko wuutu yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla ma defee ci darajaam sama xol bii ak samay cër yi xol bi daal na fegu xol bu fegu mooy xol boo xam ne borom day xeex ak moom waxtu wu ne di xeex ak xalaatam di xalaat boo xam ne day jëm ci yàlla mooy tax na xol bi fegu waaye nit ku xolam su fekkee day xalaat loo xam ne rek yàlla bëggul ko kooku nekkul xol bu fegu mooy da ngay fexe bay xeex ak sa fikriya mooy sa xalaat waxtu wu ne nga koy daggi di ko namm di jëm ci yàlla su ko defee xol bi bu defaroo rek doon xol bu fegu cër yi doo ko fegu waaye xol bi moom bu fegu rek cër yi mëntu fegu mosoo dégg nit koo xam ne cër yaa fegu te xol bu fegu waaye nag sa xol moom bu fegoo rek cër yi daal di fegu kon nag xol bi moom bu fegu rek al muxaalafa ca ngay dem mooy loo xam ne dafa wuuteeg li yàlla digle dafa wuuteeg sariyatul muhammadiya waxtu wu ne ci ngay màmm jëm ci ngay daw di jëm te loolu nag wala yaasu billahi yàlla ñu ci yàlla musal te musal leen ci ñëpp yéen ñëpp barke borom Tuubaa
kon nag allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al xalifatu mooy xalifa gi yàlla gi xaa googu xaa u mubaalaxa la al xalifa mooy xalifa yi yàlla mooy ku ko wuutu ci kaw suuf waaye ku fi mëntu ñëw rek yonent bi nga wuutu moo la samp ci suuf ci coobareeg yàlla kon kooku mooy al xalifa mooy xalifa bi nga xamee ne moo wuutu na ku dul moom rek yonent yëpp nit ñu baax ñëpp yonent bi daal wuutu na ku dul moom te ku ñëwati itam moom nga wuutu yonent bi fi mos a jaar moom nga wuutu gaa yi yàlla yu baax yëpp yi ñuy ñëw ci gannaawam moom lañ wuutu kon al xalifa mooy aji wuutu ku dul moom dégg nga nekkal yàlla ci kaw suuf te ku ñëw itam moom nga wuutu wasallim yàlla nga salma ali ci moom wa ala ali yàlla nga julli ci waa këram ñëpp wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla nga defee bi jaay ci darjam xal bi sama xol wa jiwaar yi ak sama cër afifa muy aji fegu anil muxaalafati wëlis li nga xam ne mooy wuutee ya mooy la nga xam ne yàlla du ko digle tabaarakallaa nga wuutee moom dem def leneen kooku mooy afifa mooy aji fegu anil muxaalafa wëlis lépp loo xam ne dafa wuuteeg digleeg yàlla yi allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad xayril anbiya yi mooy ki ngën ci mboolem ku yàlla mosa solo yonent yëpp moo ci gën wasalim yàlla nga sama ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wàcc an li yàlla nga ma defee bi jaay ci darjam xendaka fa yow min axyaaril awliya ma bokk ci tànneefi awliya yi mun yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad kooku la ñuy tuddee xayril anbiya yi ñoom ñëpp moo leen gën buñ ne xayrul anbiya yi mooy ay afdaluhum rek amul kii amul kaa noonu la ko asaxaawi yu tuddee ak ku mel ni moom ak ku dul moom wa xayruhu mooy ay afdaluhum ñoom ñëpp moo leen gën jaru ngay lim kii jaru ngay lim kële ñoom ñëpp daal boo leen dajale ki leen gën ñoom ñëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag yàlla na nga julli ci yonent boobu bi Muhammad mooy gën ci anbiya u yëpp yonent yëpp moo leen gën yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa kër mag saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma defee ci darja yonent bi fa yow yàlla ma bokk ci tànnee fa say awliya yi loolu yàlla may na ko dem na ba suñu borom yëkkati ko ci kaw tabaarakallaahu awliya yëpp wax ne ne awliya yu njëkk yi ak yu mujj yëpp ak yi nekk ci digg bi yëpp man lañ jox seen bopp kon nag tabaarakallaahu lii ku ne xam na ne ko daroon ñaan allahumma yow suñu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax daak di julli ala sayyidina ci kaw sunu sag bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad xayril bariyati mooy ki ngën ci mindeef yëpp wasalim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla na nga defee axlaaqi sama jukko bi jaayi ci darjam xendaka fa yow mardiya mu doon jukk yu ñu gërëm yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy xayril bariya kooku mooy ki ngën ci mbindeef yëpp lu amul sikk sàkk buñ ne xayril bariyati ci mooy xayru xalqilaahi mbindeef yàlla yëpp moo ci gën mooy xayril aalimina monde yëpp mbindeef yëpp moo ci gën kum mën a doon rek sallallahu alayhi wa sallam max naa daal moo la gën kooku tabaarakallahu mooy xayril bariyati ba tey mooy xayru naasi ñëpp moo leen gën gënanti wut ak kenn rawanti wut ak kenn moo leen gën gën leen jukku yu rafet gën leen jukku yu baax gën leen ak teedage gën leen ak kawe côté boo nattee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek da ngay fekk mu féetee ci kaw nit ñëpp mënoo natt benn côté nga fekk ñu ne côté bii kat yonent bi am na ñu ko fa gën. kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ci bindeef yëpp ndax suñu borom dañuy woon ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax te ñooñu yonent baa ci jiitu ñooñu ulaayikum xayrul bariyaati ñooñu mooy ñi ngën ci bindeef yëpp te bindeef yi malaayka yi ci lañ bokk ñëpp ci lañ bokk kon nit dana baax ba gën malaaka waaye dana yées ba gën a yées bàyyi ma kon doomu aadama yàlla du ko bind mu nekk ci digg bi wasati yàlla mën naa yées ba dellu ci bàyyi ma wala bàyyi ma tene ko gën ko fa yàlla waaye itam mën naa baax ba féetee ko malaaka moo tax beneen kuréel bi dane ulaayikum sarul bariya ñooñu ñooy ñi gën a yées ci mbindeef yi am na ñoo xam ne ñoo ñi gën a yées ci mbindeef yi pourtant mbindeef yi bàyyi ma yi sax ci lañ bokk waaye ñooñu ay nit lañ am nañ xel waaye ñoo gën a yées bàyyi ma yi ñoo gën a xew bàyyi ma yi dégg nga kon nag yonent bi mooy ngën ci mbindeef yëpp yàlla nga sëlmal ci moom yàlla nga julli ci waa këram saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nga defee sama jukko ci dajaay yonent bi fa yow mu doon lu ñu gërëm jukko sëriñ bi daal boo ko xoolee fa yàlla jukko yëpp yàlla gërëm na ko te yàlla loolu rek la bëgg mooy jukko ji rafet yoo xamee ne tabaarakallaahu gërëm na ko bëgg na ko
allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad xayri xalqillaahi mooy ki ngeen ci mbindeef yàlla yëpp wasallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ son bi ak saabaam yëpp wa axrini yàlla nag ma génnee fi asal yami ci bii bis bi jaay ci darja yonent bi min kulli ma bàyyi ko ci lépp loo xam ne fii nekk na ci loole istiba ak lënt-lënt yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki ngeen ci mbindeef yàlla yëpp mbindeef boo mën a jër ak yonent ba la gën yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa kër mag saabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma génnee ci bii bis ci darja yonent bi ma bàyyi ko ci lépp loo xam ne buñ ko xoolee dañ naan lii lënt la cee nekk rek ma génn ci ba set wi ci Sëñ Tuubaa mostu jublu lu lënt mostu nekk ci lu lënt lu muy nekk lu dagan lay nekk lu leer naññ loo xam ne nit mën na cee teg baaram xam ne lii lu dagan la waaye lépp lu lënt rek Sëñ Tuubaa da ciy génnoon ba set wi ci allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad xayril alamin mooy ki ngeen ci mbindeef yàlla yëpp turan mboolem seen wasallam yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña sama bi ak saabaam yëpp war suxni yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci darjaam fii kulima ci lépp loo xam ne faaltu dégg nga def naa ko wa fii kulima ak ci biit lépp loo xamee ne dégg nga sa afan lu xawees naa koy def su ko defee lépp sawaaban di yool wa ajran ak payor yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad tabarakallahu kooku mooy xayril alamina monde yëpp univers yëpp moo ci gën sallallahu alayhi wasallam ñëpp ci yam nag yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp julli ci ñoom sëlmal ci ñoom yàlla na ma wërsëgale ci daraja moom yonent boobu lépp loo xam ne def naa ko wala danaa ko def ci luy ñëw lépp na doon yool aku payor yàlla nañu ko yàlla defal luñ mos a def faaltoo mooy loo mos a def saa faalu mooy loo xam ne ba keroog ngay génn aduna rek da nga ko def mu ne lépp na doon yool ak payor kon kuy jàng Moukhaddamatoul Khidma yi yëpp da lay wuy si sa dund gépp day doon payor ak yool ba nga juddoo kenn du xamee sa juddoo ak sa faatu donte téeméeri at nga dund sax noonu rek lay mel sa afaalu sawaaban wa ajran lay doon allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan selli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad xayri naasi mooy ki ngeen ci nit ñëpp wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw son bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fekale bi jaay ci daraja yonent bi al iltifaata may gestu lu nekk ci loxo nit ñi wa sakka wala sikk sàkk wa taxayuri wala ngëlmande wala iltibaas wala li nga xam ne moo di xeeti lënt yi yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad ba tey mooy xayri naasi mooy ki ngën ci mboolem nit ñëpp moo leen gën kuy nit rek moo la gën xam nga xayril alamin ñëpp dugg nañu mu ne nag xayri naasi ba tey waaye itam waxoon na ba tey xayral bariyati wax na ba tey xayri xalqilaay mboolem baat yi nga xam ne alquran dana ko jëfandikoo pour wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci ñëpp wala gaa yi baax danañ ko jëfandikoo ci seen bind wane ne yonent bi moo gën ñëpp buñ ne xayral alamin moom kenn gënul waaye xayri naaseeg yëpp xayri xalqilaay yëpp tabarakallah xayril bariyati yëpp day wane yonent bi lu yàlla bind rek yonent bi la gën kon nag yonent bi mooy xayri naasi mooy ki gën ci nit ñëpp yàlla na nga julli ci moom sëlmal ci moom julli ci waa kër mag saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci darja yonent bi may gestu nag waxut dox ba yàgg di gestu mooy li nekk ci na nga di ko gestu mel ni ku ko bëgg wala lu mel ni sikk sàkk muy nekk sa xol wala ngël mande di nekk sa xol wala xëyti lënt yi nga def ko sa xol tabaarakallahu loolu yëpp yàlla nañu ci yàlla musal ndax baaxut moo tax nag mu ne kon yàlla na mu wërsëgalee yow sunu borom tabaaraka wa taala fegal ma ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñuy tuddee gestu mooy lu nekk ci loxoom bi fi ak sikk sàkk lu nekk ci xol ak jiixi jaaxi yëpp te loolu yëpp mbiram saytaane la ak lu ñuy tuddee ngëlmande mooy xol boo xam ne dafa réer dafa gëlëm ak lu ñuy tuddee iltibaas muy nekk ci yu lënt yi mbir yu lënt yi rek mënoo xàmmee lu baax mënoo am yëqiin ne lii lu baax la mënoo am yëqiin ne lii lu bon la yow daal foo fekk lu baax lu bon rek danga leen di jaxase loolu mooy al iltibaas yàlla musal ñu ci fegal ñu ko fegal ñu iltifaat fegal ñu sakka fegal ñu taxayura fegal ñu iltibaas lépp ci xol lay nekk allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad xayri haasil umma moo gën ci wii xeet kon nag weneen xeet taxul ñi wax ndax xeetam moo gën ci xeet yëpp moom moo gën ci ñëpp téere moo gën ci téere yëpp tabaarakallaahu kon nag yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad xayri haasil umma moo gën ci wii xeet wasallam yàlla nga salma alayhi ci moom wa ala alihi na nga julli ci waa këram ak
wa sama bi ak saabaam bi sëlmal ci ñoom wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam kaw ni sama nekk furaatoon doon mbégte lil ay ma ci njiit ñëpp ci njiit yi yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam Muhammad moomee mboolem aw xeetam kooku moo ci gën konoon nag kenn taxul ñuy wax nag bu ne xeetam te xeetam ñoo gën ñëpp kooku Dihya wax na ko hadith boo xam ne Bukhari nettal na ko jëlee ko ci Sa'id ibnu Jubayr mu wax na yonent bi nee ne tabarakallahu man may ki gën ci mboolem samaw xeet te samaw xeet yëpp ñoo gën yeneen xeet yëpp kuntum xayra ummatin dégg nga yàlla tagg na aw xeetam ne ñoo gën ci mboolem xeet ya wéyoon ndax uxrijat linaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari yàlla kon loolu kenn rek la leen rusee ba tax mu wax leen ko mu tagg xeet wi yëpp kenn rek la mooy yonent bi waaye bu tax toon yonent bi yàlla du tagg aw xeetam moo tax na am na koo xam ne da koo mosoo laaj na ko ndax diñ ci ko soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko maanaam koo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam da ko waxoon na ko ndax am nga soxna mu ne ko déedéet awma soxna de yonent bi na ko takkal ndax fa xayru haasil umma ak suruha nisaan ngën ci wii xeet di sama xeet moo ñi ci ëpp ay soxna kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo laajoon na ko ndax am nga soxna denc nga soxna mu ne ko déedéet mu ne ko dencal ndax ñi gën ci sama xeet moo ñi ci ëpp ay soxna kon nag tabaarakallaa xeetu yonent bi dafa bokk ci sunnaam mooy di denc ci soxna ngir fas yéene nag jaamu ci yàlla bañ a mooy yàlla ba noppi itam yokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon koo xam ne denc na soxna nay ñaan yàlla am ci njaboot gu góor ak gu jigéen gu bari tabarkel bu yowmal qiyaama njaboot gu bokk ci ñi yonent bi di tiituroo ci kaw mboolem yeneen xeet ya tabarakallahu kon nag yàlla nag ma defee yow sunu borom ci darje yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon mbégte ci aima yi mboolem njiital lislaam yi moo xam borom masaabil arbaa kooku mooy aima ku mën a doon ak kurun ñoom rek maanaam naa doon man borom Tuubaa koo xam ne ñoom ñëpp dañ may bigee kon nag yàlla nga jullee yàlla ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki ngeen ci wii xeet yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darja yonent bi ma doon mbégte ci njiit yi moo tax wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi kaw ni sama nekk furaatan doon mbégte lil ay ma ci njiit yi njiit yëpp ma doon seen mbégte te loolu yëpp yàlla defal na ko allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di Muhammad xiiratillahi moo tànneef yàlla wasalim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee fii daarin adduna ak alaaxira bi jaay ci darja yonent bi saa asmati mooy borom mucc wa jaax ak daraja yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya muhammadin xiiratillahi buñ ne xiiratillahi kooku lañ ci nam rek mooy al muxtaar mooy koo xam ne dañ koo tànn kon muhammadun xiiratillahi min xalqihi mooy koo xam ne yàlla da koo tànn mu tukkee ci mbindeefam yëpp kooku ay lañ ca nam rek mooy muxtaaroo wa mustafaahu mooy koo xam ne yàlla ci bopp moo ko tànnal boppam mu doon afdalu naasi waaye wa aksaruhum xayran ñoom ñëpp moo leen gën a ëpp aw yiw moo leen gën a doon tànneefu yàlla ndax moom dañuy mukk di ko tànn moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yàlla nga julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy tànneefu yàlla ko tànn mu bàyyi ko ci mbindeefam yi yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajaam adduna ak alaaxira mu mucc ci adduna ak alaaxira am daraja ju yëkkati ko du kawe ci adduna ak alaaxira ba tey loolu yëpp sunu borom defal na ko allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sel yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di Muhammad al xayra mooy ki nga xam ne mooy yiw yëpp ci moom lañ dar kàpp moom lañ dar wax muhammadinil xayri ndax yiw yëpp ci moom lañ nekk wasalim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoom ñëw sama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegalee bi jaay ci darajaam ku la dayri wépp lor yow sunu borom noo ngi la ñaan yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad moom lañ daan wax muhammadinil xayri ndax yiw yëpp ci moom lañ dar kàpp ci lañ daje moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam
waaye yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu julli ci waa këram saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom waaye yàlla na ma fegalee ci darja yonent bi aduna ak alaxira lépp lu ñuy tuddee lor wu nekk ci wala alaxira fegal ma ko musal ma ci ba bu ma dal kon muhammadin kooku mooy muhammad alxayra mooy ki nga xamee ne yiw yëpp ci moom lañ daje mooy yu baax yi yëpp ci yonent bi la dajee bu dee jëf yu baax yi jukk yu baax yi ak yu baax yëpp mi ngi ci moom moo tax yàlla digle ñu roy ko kooku mooy muhammadinil xayri mooy koo xam ne lépp lu baax rek ci moom la nekk xam nga ci gannaaw tuddoon na ko imaamil xayri kon gis nga ko kon muhammadin kooku mooy muhammad al xayri mooy ki nga xam ne yiw yëpp yu baax yëpp ci moom lañ dajee wasallim yàlla nga salmal yi ci moom wa alaali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegale fii daaren adduna àllaaxira bi jaay ci dar jàmm ku la dayri wépp lor lépp luy loree ci adduna ak àllaaxira nang ma ko fegale ci dar jàmm ju màgg ja ba ma mën ci mucc ci adduna ak àllaaxira kon mu mel ni buntu boobu daal dina jeex kon indi na fi ñaar fukki tur ak ñett ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dugg nag ci harful daal mu ne xaasat daali buntu bi moom la ñu wax harful daal al muhlamati wala al muhmalati gadaguñ neenal muy nekkut del ju tooy waaye daal rek la kenn tombut ko moo tax mu ne buntu bi harful daal mooy harful daal al muhmalati waduñ neenal mooy benn tomb nekkul ca allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad daaril hikma mooy këru hikma xam-xami njëriñ yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kër ga wasal bi yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña sama bi ak saabaam yëpp waxti ni yàlla na ma fegalee bi jaay ci darja yonent bi fii daare ni aduna ak alaxira kulla nixma bépp tarug mbugal bépp mbugal rek musal ma ci yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad dan nañ ko wax daaril hikma mooy koo xamee ne xam-xam yi njëriñ yi xam yi nga xamee ne yiw képp la amul benn loraange te sunu borom na yootal hikmata man yasaaw man yootal hikma faqad utiya xayran kasiran yonent bi nag yàlla da ko du yoon hikma kese la moo tax mooy kër ga nag lu ñuy wax hikma bu fekkoon ne tabaarkalla am na kër guñ koy denc magasin ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga kenn mëntu am ci hikma loolu da ngaa taxaw ci buntam moo tax boo xool gaay yi yàlla yëpp kenn ku nekk hikma bi nekk caw bokk na buy nekk sa morom te loolu yëpp ci yonent bi lañ ko tëbboo ci lañ ko jëlee kon yonent bopp moom la ñuy tuddee daal hikma mooy këru hikma xam-xam bi nga xamee ne suñu borom nee na képp ku ma ko jox naa la yiw wu bari wu amul fu muy yem ndax léppam njëriñ la léppam yiw la kon yonent bopp mooy daal hikma te loolu sax booy xool ñëw na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ana daarul hikma wa aliyun baabuha bokkut ak ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha mu ne man may kër ak hikma ndax xam-xam yi bi ci ëpp njëriñ mooy hikma xam-xam lu muy baax na lool waaye hikma moo ko ëpp njëriñ mu ne nag ana daarul hikma wa aliyun baabuha man may këruk hikma xam-xami njëriñ yi aliyu nag mooy buntu ba maanaam mooy bëkkënee ba kon men kenn mëntu am hikma ci sama xeet lu dafa ñëw taxaw ci buntu bi te aliyu mi ngi ci buntu bi naka noonu gannaaw man nga ne xeetam yëpp imaamu aliyu moo ci ëppoon hikma ku bëri hikma la ndax buntu ba la su ko defee nag la nekk ci biir magasin bi yëpp kooku mooy yonent bi waaye buntu bi ki fi taxaw di séddale hikma yi man ngaa wax ne rek mooy Seydina Aliyu karamallahu wajhahu yàlla na ko yàlla fayal. yàlla nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci dara yaa yonent bi ënd ko àllaaxira lépp luy taru mbugal allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sël yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad ad-daahi mooy aji woote ci ilalaay jëmee ci yàlla wasul bi yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yëpp waxini yàlla na ma fegale bi jaay ci darjaam fii daareen ënd ko àllaaxira kulla daa képp koo xamee ne ab caaxaankat la mooy day caaxaane ay musibam mu ne sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya ad-daa'i ilallahi xam nga di yonent bi bokk na ci turam ya mooy Quran woote te wootem yëpp jëmeewu nit ñi ci boppam waaye la muy jëmee nit ñi mooy ci boromam loolu alquran moo ko tuddee
addaxay ilallahi kama fi tanzilil qur'anil azim wa daxiyan ilallahi bi isni kon gis nga ko yàlla ko tuddee nee na ko yow ko da ngay woote jëmee ci yàlla doon lamp boo xam ne boo yooyee nit ñi ba ñëw yàlla di leeralal kon loolu yàlla moo ko melalee ne wootam bépp daal da koy jëmee ci yàlla te wootam boo fi muy jëmee nit ñi mooy walaaw yeddoon ila daari salaam yi mooy day woo nit ñi jëmee leen ci kër ak jàmm ga dafa bëgg ñëpp dugg aljana yu ñuy wax daaru salaam wala aljana ya gën a neex aljana goog ya féete kaw yooyu waaye nit ñëpp daal lim leen di wooye mooy da leen di wooye jëmee leen ci kër ak jàmm ga waaye woowut leen mukk jëmee leen ci boppam kon loolu bokk na ci melokaanu yonent bi mooy day woo nit ñi di leen jëmee ci yàlla waaye jëmee leen ci boppam. woote bi li muy bëri moom amul ci dara yàlla ko digal rek kon yàlla nga julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji woote ji jëmee ci yàlla jëmee wut ñi ci boppam yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp. waaye waqi nii yàlla na ma fegele bi jaay ci darjaam fii daareen adduna ak alaaxira kulla daa lépp loo xam ne njuum la mooy loo xam ne dafa mën a jommale ba mel ni njuum rek mu ne nam ma ko fegal ci darja yonent bi adduna ak alaaxira loolu nag bu ko waxee mooy noonu rek la ma waxoon ne yonent bi xedda daxaay ca mawaahibu ba laysun abada xedda daxaay noon yi jommale ba mel ni ay njuuma bu ñëwee di pexal yonent bi ngir bëgg koo nax wane ci yonent bi lañ bokk tax dañuy bëgg a xam secret rek nee na yonent bi gaynde la ci ñoom du leen di alak laysun abada xedda daxaay kooku mooy kulla daa kon nag kulla daa bépp njuuma maanaam loo xam ne dafa muus am xel di jommale yàlla na ma ko fegal ëdduna ko àllaaxira mu génn ci man ma tàggoog moom. allah ba sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad daxwati Ibrahima mooy ñaan ak sunu maam Ibrahima wasalim yàlla nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñooña sama bi ak saabaam yëpp war suxni yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darjaam xel man xam-xam bu mat sëkk wa amalan ak jëfee gu mat sëkk bi xal bin ànd ko xol sa lim buy aji mucc ci bépp ayib ci bépp sirku wala naafiq ak i caaju feebaru xol yëpp dana ci mucc yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya mooy daxwatu Ibrahima ndax wax na yonent bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam daan wax mooy ana daxwatu abi Ibrahima yaxni rabbana wa fas fihim rasulan dégg nga moom la ca namu minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim daan na toog ba yàgg ci Makka mu ne man may ñaan ak sama maam sama baay Ibrahima ndax bim tabaxee Kaaba gi sañ ci dëkk bi dafa waxoon yàlla na ko yow sunu borom yàlla nga yebal ci dëkk bi yàlla nga yónni ci dëkk bi ndaw loo xamee ne ci dëkk bi lay dëkk su ko defee mu leen di jàngatal say aye di leen xamal téer bi ak atee ca nekk yëpp di defar seeni bakkan ci biir ak ci biti kon kooku mooy daxwat Ibrahima waxoon naa la ña fi jiitu woon sax dañ doon xàllal yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ñoom ñëpp doon nañ informer seen nit ña di xam le ne am na yonent bi ñëw kon moom ñaan ak Ibrahima la moo tax daan na ko tiituroo waaye nag du tiituru goo xam ne ngir puukaree ak yooyu sant yàlla Ibrahima mi nga xam ne yàlla tagg na ko ci alxuraan ci barab bu ne yonent bu yàlla gën a tagg man nga ne mooy Ibrahima nee ni Ibrahima daan na toog ba yàgg di ma ñaan ngir yàlla yónni ma ci dëkk bi dégg nga kon mu ngi noonu nee na yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ñaan ak sunu maam Ibrahima moo ko ñaanoon ca Makka ngir yàlla yónni ko fa te loolu yëpp ñëw na ba am ci jamono ji ba wëy yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na ma wërsëgale ci darjaam mu yónni bopp xam-xam bu mat sëkk waaye ak jëfee gu mat sëkk te ànd kook rafet waaye ànd kook xol boo xam ne day mucc ci bépp ayib bépp toot bu nekk ci xol rek kooku may xalbin salim moom la yàlla soxla ëllëg yemal xiyaam ci jaam bi soxlu jaam bi indi alal ju bëri wala doom yu bëri ak ay caaju yëpp waaye xol bu mucc rek la soxla yemal xiyaam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax daak di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di Muhammad kooku daxwati Ibrahima mooy ñaan ak yonent yëpp amul yonent bu yàlla mosa yónni ca aw nit lu ñaan nañ yàlla yonent bii di mujj ci jamono yàlla yónni ko ni ko Ibrahima defee la ko ñëpp defee kon kooku daxwati nabiina
mooy ñaanug yonent yëpp wa sallim yàlla nga salma alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña sama bi ak saabaam yëpp wakul yàlla nga doole nekkal lii ñeel ma bi jaay ci darajaam ku la waxtin bépp waxtu wayi niin ak jamono yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad ni mu nekkee daxwati Ibrahima la nekkee daxwati nabiina daxwati nabiina mooy koo xamee ne yonent bu fi mos a jaar ak koo mën a doon rek say ñaan da caa bokkoon mooy xamoon nga ne ab yonent dana ñëw sa gannaaw mu ne yàlla nga yónni ab yonent boo xamee ne mooy mujj ci yonent yëpp te bu ñëwee da ngay wàcc ci mu ab téere boo xamee ne du bàyyi way njëkk ya lañ nekkee woon ak lu teew ak lu ñëw yëpp mi ngi ci biir téere boobu maa faral naa fil kitaab min sayin su ko defee muy teqale diggante dëgg ak neen di yóbbu nit ñi ci dëgg di leen xettali di leen jëlee ci ak neen kon ñoom ñëpp doxata na bi ina loon ci ñoom ñëpp daan nañ ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam te booba ñëwagut ganiseegut jamono waaye moom moomee gannaaw ba nga jullee ci moom yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma doole nekkal moom borom Tuubaa ci darja yonent boobu ci bépp waxtu rek nag may nekkal ak jamono ci darja yonent boo xam ne mooy ñaanug yonent ya allah bi sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad dalilil xayraati mooy yiw yëpp tegtaluwaay ba mooy dalilil xayraati mooy tegtaluwaay yiw yi boo bëggee yiw daal yenul ci yonent bi toppal yonent bi ci roy ko ngoyal ci alquran di roy yonent bi ci sunnaam kooku daal na nga xam ne yiw yëpp tegtal nañ la ko kooku kon dalilil xayraati mooy tegtaluwaay yiw yi yu baax yëpp mi ngi ci moom boo jaaree ci moom daal jàddoo wasalim yàlla nga salma ali ci moom waala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp waxalim ni yàlla ma xamale bi jaay ci darjam al muskilaat yi nga xam ne mooy yu lënt yi amin yàlla nga nangu ñaan yaa rabal alamin yow yàlla mi borom bi defi te sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam yi gis nga ko dalilul xayraat mooy koo xamee ne yiw yëpp lépp lu baax rek lépp lu yiw te nga bëgg ko yàlla ne fastabiqul xayraati góog bu ko yàlla waxee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen njëkkantoo di topp yonent bi ndax mooy dalil bi bu ngeen ko toppee yëpp yiw rek na ngeen xam ne jàddu leen yéen a ngi koy ŋoor yéen a ngi koy jiiroo ci waxtu ne bu yàlla bu ne fafiroo ila laay yooyu yëpp jubluur ci daw leen rek ñëw ci yàlla waaye topp yonent bi rek la ci namm kon nag yonent boobu dalilul xayraati mooy tegtal yiw yu baax yëpp mi ngi ci moom ko mooy ci moom mooy jàddoo de yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom waaye nag yàlla na ma xamale ci darja yonent bi mboole mbir yu lënt yi kooku mooy almuskilaat mooy mbir yu lënt yëpp ndax lu lënt boo ko xàmmee rek xam ko day tax nga moytu ko mu ne nag yàlla na ma xamal ci darja yonent bi mboolem yu lënt yi kon nit ki lu xaraam danga ko war a jàng ba xam ko lépp lu bon danga ko war a xam gis nga nit ki bul defe ne lii dafa bon rek waroo koo jàng jàng gi li muy jëlee mooy nga xam ko moytu ko dong waaye nag su fekkee jàng ko mën nga ciy dugg te doo ko yëg xeeti mbir yu lënt yi mooy almuskilaat yi kon yooyu yëpp doomu aadama bi da ko war a jàng ba xam ko mais nag du ko jëfandikoo sañu koo jëfandikoo mooy jàng gi li muy juróom mooy moytu ko xam nga li muy jëriñ rek mooy moytu ko loo xam ne day lore waxtu ne loo xam ne dalay lor bu ne danga koy moytu xam nga ne kat ndax danga koo xam waaye bëri na tey ñaata nit ñooy faatu wala feebar te fekk la leen dal ci mbir yu lënt ca lañ nekk di ko lekk dégg nga ba loolu moo leen jural taw tamit te xamuñ ko mais buñ ko xamoon danañ ko moytu waaye xamuñ ko nag moo tax yàlla na ma xamal ci dara yonent bi al muskilaat mboolem mbir yu lënt yi amin yàlla nangu ñaan amin yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow yàlla mi borom bi ndéef yi allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam addaamix mooy aji dammte lépp loo xam ne xeeti neen la moo ko daane bal naqsiwu bil haqqi alal baatili fayat ma ko addaamix mooy ku yàq neen ku fi jëlee neen addaamix mooy aji yàq lépp luy neen mooy aji dammte lépp luy neen saxal fi ak dëgg wasalim yàlla nga salmal ali ci moom waala ali ak ñoom ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla nga defee bi jaay ci darajam asa taalifa bii taalif di muqaddamatul xidma maqboolan mu doon wu ñu nangu mardiyan doon wu ñuy gërëm baalixa doon taalif woo xam ne dafay jot sëkk mooy dafay mat sëkk àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam
yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad dafa bokk ci turam ya mooy Muhammadin daamix buñ ne Muhammadin daamix kooku li annahu damaqal baatilu bi làq dafay fekkoon neen yoo xam ne dañoo yëkkatikoon mel ni ay tabax yuñ tabax mu daane yépp bañ dammatoo xeex na lépp luy xeeti bokkaale yépp ba jëlee ko fi daane ko fi lépp loo xam ne dafay wuuteeg lislaam rek xeex na ba jëlee fi lool daane ko yàqu ko tasaare ko ci ay xërëm yépp kooku mooy daamix mooy ku ñëw yàq lépp daal loo xam ne tabaxoon nañ ko fi tabaxul ci lislaam kooku moom nga jàng yàlla ne bal naqzu bil haqqi alal baatili fa yadmaquhu fa isaa huwa saayiqun wa lakumul waylu mimmaa tasifuuna suñu borom ne léeg-léeg nga gis neen gu kawe lool ba nga defee ne dootul fi bay ko waaye su ko defee ñun yàlla ñi sànni fa dëgg rek mu yàq ko mu dal di dammu tasaaroo tabaarakallahu la fa nekkoon dëgg mujj nekk fa mu mel ni neen mosu faa nekk borom xam-xam dañuy wax ne neen fépp fu mu nekk lu mu fa bëri bu fa dëgg ñëwee day mel ni mosu faa nekk parce que loolu moo tudd neen rek mooy lu doonu dara bëri na barabu jaamukaay yàlla yoo xamee ne am na jamono naankat sàngaro ñoo fa nekkoon dégg nga mooy yàlla rek lañ fa daan defee waaye fu ne kenn xamutul barab yooyu ndax léegi nag jaamu yàlla lañ fay def barabu dëgg lañ kon lim doon neen a tax képp waaye barab boo mos a gis ñi ne dëgg fa nekkoon ñi ñëw dugal fa neen ba léegi ñi ngi koy fàttaliku xam nañ ko xàmme nañ ko ndax dëgg fa nekkoon dëgg fu mu nekk rek dañ ko xàmme waaye fu mu nekkul itam danañ ko xàmme kon bal narma dégg nga bil haqqi allasi nuhihi bi ila rasulina ala batili ahlil kufri su ko defee fa yadhadduhu fa isa batiluhum saahibun saailun walakum ayyuhal qailuuna bi tiqaasihi saibatan wa waladan alhalaaku dégg nga kon nag ñun yàlla daal ñoo dammate lépp loo xam ne xeeti neen la woon ñoo ko dammate mu daanu ñu saxal fi ak dëgg waxul jaa al xaqu wa saaxal baatilu inal baatila kaana sooxan kon mu ne yow suñu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax daak di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad ad daamix mooy aji daane lépp loo xam ne xeeti neen la te nekkoon fi ndax dafiy saxal dëgg moo tax nag bi mu fekkee lu dëgg itam da koo daane ad daamix mooy aji dammete tasaare lépp loo xam ne doonu dëgg saxal fi ak dëgg wasalim yàlla nga salma ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nga defee bi jaay ci darajam asab taalifa bi taalif max booloon doon lu ñu nangu mardiyan doon lu ñu gërëm baale xa doon loo xam ne dafay jot sëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du manqué mukk mee dóob kon daal julli ci yonent bi nga xamee ne mooy ad daamix mooy ki nga xamee lépp lu fi nekkoon neen moo ñëw dammati ko tasaare ko yàq ko yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla nga defee ci darajam taalif bii xasidi gi doon lu ñu nangu doon lu ñu gërëm waaye doon loo xam ne dafay jot sëkk yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yonent bopp mooy daamix tabaarakallaa gis nga ca Makka ba mu notee waa Makka ca fatu Makka xiram ya fa nekkoon yëpp moo leen daane benn par benn kooku mooy daamix allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad adaani mooy aji jege yàlla ja kenn doxul diggante ak yàlla wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp waxaar yàlla na nga nottalee lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi xawaaya sama bànneexu bopp wa saytaani ak sama saytaani yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur yañ ko daan wooye Muhammadin danni buñ ko waxee nag mooy koo xam ne dafa jege yàlla lool buñ ne adaani kooku ismu fa'il la mina dun wi loolu mooy alqurb rek mooy suma danaa fata dara dégg nga mooy koo xam ne dafa jege yàlla ba dooleeku ak jege mooy daal ki gën a jege yàlla te kenn doxul digganteem ak yàlla kooku ismu fa'il la ko tëgg mooy adaani ismu fa'il la gu bàyyi ko ci mina dun wi alqurb mooy koo xam ne jege na yàlla daal ba kenn doxul digganteem ak yàlla kon kooku mooy aji jege yàlla ja yàlla na nga julli ci moom sëlmal ci moom yàlla na nga julli ci waa këram saxaabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma notalee ci darja yonent bopp sama bànneexu bopp ba nga xam ne sama bànneex léegi daf may topp waaye duma ko topp sama saytaan yi itam nag ma ko notal dàqal ma ko ba mu sëri ma daw su ko defee sama bànneex moom topp ma te loolu yëpp wax nañ ne suñu borom defal na ko kon lii yëpp ay ñaan la waaye yàlla defal na ko
kenn ku nekk am na saytaane muy iblis waaye am nga beneen saytaane bu ndaw sëñ Tuubaa saytaane bu ndaw not na ko saytaane bu mag bi di iblis not na ko ba tey. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad daxwati tawhid mooy ki nga xamee ne ca Makka ak fu mu mën a dem rek ba ko yàlla yónnee lam daan woote mooy tawhid wéetal yàlla. daxwati Ibrahim tawhid mooy ki nga xam ne fu mu mën a nekk rek daf daan woote li nga xam ne moo di ak tawhid wéetal leen yàlla muslim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ ña sama bi ak saabaam yeeg aussi nii yàlla nag ma doole bi jaay ci darjaam xel man xam-xam fii daareen ëdduna ak alaxira yu fiit boo xam ne dana jëriñe moom xam-xam ba. yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya nga xam ne moom daan nañ ko wee muy daxwati tawhid lañ ca na moom mooy ay saahibu qawli laa ilaha illallahu mooy ki xam ne foo ko fekk rek laa ilaha illallah moom lay wéetale yàlla turam bii di laa ilaha illallah waaye nit ñëpp moom la leen di woo kon bu ñu yonent bi mooy daxwati tawhid mooy saahibu qawli laa ilaha illallah foo ko fekkaan rek wéetal yàlla am yëpp ci yàlla rek la ko daan jëmee waaye jëmewul ko ci boppam wala nit ñi. kon yow yàlla na ko julli ci yonent boobu di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki nga xam ne bokk na ci turam ya mooy daxwati tawhid rek la daan woote wéetal yàlla rek jaamu yàlla la daan woote yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom. yàlla nag ma doole ci dara jàmm xam-xam boo xam ne day jëriñe adduna ak àllaaxira yàlla nag ma koy dolli. allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad ad-dalil mooy aji tegtal nit ñi ci yoonu njub ngir ñi gindeeku wa sallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam ala basiratin ma nekk ci lay wu leer naññ xaataa laa amil ba duma jéng mukk yow yàlla na ngay julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam yëpp moo di ad dalil mooy kiy tegtal nit ñi di leen gindi di leen jëmee ci yoonu siraatal mustaqim biñ na yonent bi mooy ad dalil ndax nit ñoom moo leen gën a xam yoonu yàlla moo leen gën a xam yàlla kon nag ay dallahum ala tariqil hidayati aw bi maxnaa dal al madhu bihi ala al itlaqi moo leen di woo di leen jëmee ci yoonu dëgg ngeen ñi mantey jaar dégg nga kon buñ ne al dalil mooy ay alhaadi rek mooy koo xam ne da leen di gindi ci biir ak ci biti te di leen yombalal gindi gi leen di gindi su ko defee ñi di ko roy ci melokaanam yu rafet ya ci jukkoom yu tedd yi ci jukkoom yu rafet ya kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya moo di ad dalil moo di aji tegtal nit ñi yoonu yàlla di leen gindi ci yoonu siraatal mustaqim su ko defee ñi di ko roy ci biit ak ci biti ak ci ay melokaanam sallallahu alayhi wasallam mu ne nag yàlla na nga julli ci kooku nga xam ne turam mooy ad dalil yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na ma defee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee nag man nekk ci yoon wu leer naññi am lay wu leer naññi ndax ku nekk ci yoonu yàlla day aajoo nga am maanaam lay wu leer naññi ci woote gi ngay woot nit ñi di leen jëmee ci yàlla loolu booy xool moom la sunu borom waxoon ne qul haasi sabili ad'u ila llahi ala basiratin man damay woote jëmee ci yàlla man yonent bi ala basiratin lam ca nam mooy hujjatun waadihatun mooy lay woo xamee ne amul benn lëntal lay wi daal dafa leer naññi ci képp koo xam ne gëm na ko topp ko kon yow yonent bi waxal ne sama yoon daal mooy damay woote jëmee ci yàlla ànd koog lay wu leer naññi ndax yow rek mu ne ana woo man ittabaani man ak képp koo xam ne topp na ma kon kooku sunu borom daane ko qul ayyuha rasulu liman tad'u haasihi tariqi allati ad'u an-naasa ilayha ala hujjatin waadiha ad'u ilayha ana wa yad'u ilayha man ittabaani waqtadi bi haddi dégg nga wastana bi sunnati waaye walastu minal musrikina billahi bal ana minal muwahhidina lahu subhanahu yow yonent bi daal waxal ne sama woote bi daal ci yàlla ko jëmee waaye dama am preuve yu leer naññ la yu leer naññ damay woote jëmee ci yàlla man ak képp koo xam ne topp na ma te gindeeku ci sama njub gi te roy sama sunna waaye duma bokkaale yàlla mukk li am daal mooy fu ma toll damay wéetal yàlla te duma ko bokkaale moo tax sëñ bi nee na yow sunu borom nang ma defee ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nekk ci lay wu leer naññ ba duma jéng ndax ku nekk ci lay wu leer naññ kooku doo jéng
kon su ko defee buntu boobu nga xam ne mooy buntu daal jeex na dañ koo dawal nag ci dawal bu gaaw ndax tur la yoo xam ne ci nekk daanaka neex nañu firi moo tax nit ñi dawal ko dawal boobu incha allah kon buntu boobu mooy buntu daal. kon buntu la boo xam ne sëriñ bi indi na ci juróom-ñeent tur ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jëlaat xarfu saa al muhjama del ju tooy ji nga xam ne dañ koo tomb ca kaw moo tax mi ne xarfu saali buntu bii mooy xarfu saali al muhjamati del gi nga xam ne dañ koo tomb su ko defee nag mu tudd del ju tooy dootu tudditi daal ndax buntu bi ñu génni boo déggee mu ne mooy xarful xaa al muhmalati gàddu guñ neenal fii nag mu ne mooy xarfu saa al muhjamati gàddu guñ tomb. allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy kan mu ne asakiri mooy aji tudd yàlla ja sallim yàlla na nga sëlmal alay ci moom waa daari ak ñoñ ñëw sama bi ak saabaam yëpp waxsim ni yàlla nag ma musalee fii daarin aduna kalaaxar bi jaay ci darjam min kulli say in ci bépp mbir moo xamee ne daayir mooy aji lore la daayir ismu fa'il la ci daara mu ne sunu boroom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turu ba tey ismu fa'il la as-sakir mooy aji tudd ja yàlla di max naa aji tudd yàlla ja kooku ismu fa'il ci lañ ko tëgg mina sikri gu bàyyi ko ci ak tudd mooy lan wa huwa tamjidullahi wa taqdisihi wa tasbihahu mooy ki nga xam ne day sellal yàlla di màggal yàlla di sabal yàlla comme li alquran waxee ci suratul Ahraaf waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa doonal jahri min alqawli bil qudwi wal asari wala takun min alqaafilina sun borom ne ko yow yonent bi del tudd sa borom ci sa jëmmi bopp di toroxlu ci say cër yépp moo xam nag nga nekk tabaarakallahu di làqutu wala nga feeñ yépp moo xam nga nëbb wala nga feeñ yépp moo xam toroxlu goo xam ne toroxlu nëbbu la wala toroxlu goo xam ne toroxlu feeñ la na ngay tudd sa borom daal ci xëy yi ak ngoon yi waaye nag bul bokk mukk ci way sàggan ña moo tax borom xam-xam yi ne ay jool mooy firnde ne ku du tudd yàlla rek dangaa sàggan moo tax sëriñ bi ne fii yonent yi mooy asaaki mooy tuddkat bi yàlla ba ndax yàlla da koo digal lii ba noppi da ko bul bokk ci way sàggan ña kon boo tuddul yàlla dafa mel ni dangaa bokk ci way sàggan ña te wa annahu la yanbaghi an yaxfula an istiqdaari jalaalillahi nit ki wartu sàggan di teewlu màggaayug yàlla wa kibriyaihi laxsatan wahidatan wartu sàggan mukk di teewlu màggaayu yàlla ak rëyaayug yàlla ci xëfa xippi gune rek kem li nga xamee ne rek moom nit ki kàttanam attan na ko comme ni nga xamee ne mbindeef bi daal kàttanam lam attan rek waxtu ne dafa war di teewlu màggaay yàlla xëfa xippi gu mën a xippi rek dafa war a teewlu màggaay yàlla yonent bi nag daraja yu mat yëpp dafa labale ci moom kon na yàlla bëggee ku ko daan tudd noonu la daan tuddee suñu borom tabaaraka wa taala foo ko fekkaan mu ngi tudd yàlla wax nañ ne sax bu daan nelaw danaan tudd yàlla bu daan dox danaan tudd yàlla lépp rek tudd yàlla bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla fayal kon nag moo tax mu ne kooku moo di as-saakir mooy ki nga xam ne foo ko fekk mu ngi tudd yàlla ngir bañ a bokk ci way sàggan ndax yàlla tere na ko yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma musalee ci darjaam aduna ak alaxira min kulli sayin ci bépp mbir moo xam ne daa'ir aji lore la lépp luy lore aduna ak alaxira yàlla na ma ci musal allahumma sunu borom noo ngi li ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam asikiri mooy ki nga xamee ne mooy tuddukatub yàlla bi buñ ne asikru mooy koo xam ne day julli ngir yàlla te bu jullee day sonne di tudd yàlla ñaanam yëpp day ñaan di jëm ci yàlla waaye du ñaan kenn kooku mooy asikru ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam asakir nag mooy aji tudd yàlla waaye nag asikru mooy wala sikrullahi di yàlla waxoon ne akbaru tudd yàlla mooy li gën a màgg lépp walaaw yaxlu maa tas noonu loolu moo tax ne waxtu ne mu doon asakir doon koy tudd yàlla boo xoolee ci seetuwaay bi nag daf ko firee xawiyun su jaawoon maanaam ku dëgër koo xam ne ab jàmbaar la waaye ñoom sakkurun lañ def sakkurun guy tekki góor tur yi fi sëñ Tuubaa toll nii ñoom dañ ko bindee deel ju tooy ji maanaam dañuy fataa deel ja ca kaw dégg nga xam ne kasaruñ ko waaye dañ ko fataa ñoom dañ ko firé mooy xawiyun su jaan
waaye fii mooy asikru mooy ko wax ne fu mu nekk rek mu ngi tudd yàlla ngir li yàlla wax ne wala sikrullahi mooy tuddkatu yàlla ba dafa bëri lu muy tudd yàlla bu dee julli ya bu jullee ma ngay sonn di ñaan rek ci waxtu ne foo ko fekk rek ma ngay ñaan kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam asikru kooku mooy tuddkatu yàlla bi da koy tudd lu bëri ci waxtoom yëpp waslim yàlla nga salma ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wa kamil yàlla nga matala lii ñaan ma bi jaay ci darjam kulla mabtadaxtoo lépp loo xam ne tàmbali naa ko bil xubali ànd koog nangu wala yusra ak defal ma ci yomb-yomb yow yàlla gu julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad moo di asikri mooy ko xam ne fu mu toll da daan tudd yàlla di fàttaliku di ñaan yàlla di dellu ci boromam tabaaraka wa taala yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma matalalee ci darja yonent bi lépp lu ma tàmbali nit ki moom tàmbali rek la am moom la man waaye amaa nag mottali gi kooku nag ci cooba rek yàlla ak ndimbalam mu ne nag lépp loo xam ne tàmbali naa ko te matagot te am naa yéene ngir mu mat na ma ko matalal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye defal ma ci xëbool ak nangu defal ma ci lu ñuy tuddee ba tey ak yomb-yomb allahumma yi sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy kan mu ne sikrillahi nga xam ne kooku mooy tuddukatub yàlla bi wasallim yàlla nga sallallahu alayhi ci moom wa ala ali ak ñooña wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla na nga defee bi jaay ci darjam xal bi sama xol wa lisaani ak sama làmmiñ saakiray ni muy ñaari way tudd la mu ne yow sunu boroom yàlla na nga julli ci yonente bii nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy sikrillah sikrillah da nga koy jàng ci bari yu bëri alquran namu ci julli lu mel ni yaa ayyuhal lazina aamanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillah loolu yëpp yàlla da ciy jublu rek maanaam julli bu jotee sunu borom wax na yonent bi na ko qad anzalallahu ilaykum gis nga ko sikran rasulan yatloo kon gis nga ko yàlla dafa wàcc ci moom alquran ndax alquran ak da caa bokk turam yëpp mooy sikran mooy téere boo xam ne dañ ko jox yonent bi ngir muy fàttali nit ñi yàlla di leen jëmee ci yàlla kon yonent bi dafa dajale mboolem xaal yooyu yëpp tudd yàlla yëpp dafa daje ci moom te ala bi sikrillahi tatmainul qulub tudd yàlla ci waxtu wu ne mooy tax xol yi am tranquille xol yi dal xol yi naat xol yi di dund ci leeri seen borom waaye tudd yàlla tey fàtte ko waxtu wala fàtte ko bis bi lëmm kooku du dundal benn xol tudd yàlla dañ ciy sax wala maa yi dañoo gëm ne tudd yàlla commerçant bi sax dafa ko war a taxoo nit ki lu muy def rek mën na tudd yàlla ci xaram waaye foo mën a nekk fàtte yàlla bu waxtu woo jotee ngay doog a tudd yàlla lu xol boobu du gaaw a dund ci yàlla ci leeru borom yàlla kenn du ko fàtte waxuma laa nga di ko fàttaliku yàlla moom xol bu mu nekk waxtu wu ne danga koy fàttaliku waaye nekkoon ne waxtu julli rek nga koy fàttaliku dégg nga kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ci turam ya sëriñ bi indi na asakir mooy aji tudd yàlla ja inna asikra mooy ka daan tudd yàlla lu bari waaye tudd na sikrillahi mais koo xam ne jaam ñi fu ñu demee rek ba nar a sàggan rek mu fàttali leen yàlla ci tudd ko ci waxtu wu ne ci ay xibaadaatam ak yéppam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam ya yàlla nag ma defee ci darajaam sama xol ak sama laami di ñaari way tudd la sa xol tudd yàlla gi ngay tudd yàlla dafa waraat yegg ba ci sa xol na génne yéeni gi na bay ko sa xol tudd yàlla ci làmmiñ rek mu amul njëriñ kon nit ki xolam dafa war di tudd yàlla xol biy tudd yàlla nag moom nekk ni julli lay doon buy dox xol bi même donte dégguñ làmmiñ muy wax sax xol bi na yéene tudd yàlla xol bi na yéene tudd yàlla loolu mooy xol buy tudd yàlla làmmiñ ñuy tudd yàlla moo xam ne mooy nga téye sa kurus di wirda bari na koo xam ne mi ngi wirda waxtu wu ne te fekk gàllankoor ci raay yu dox diggante ak borom kenn xamul nuñ toll day faral di jax-jaxal mi ngi ci biir xol bi sikk sàkk yeeg neen yëpp la ko waral mooy mi ngi tudd yàlla ci làmmiñ mais xol bi tuddul ci yàlla tudd yàlla bu saxee ci xol rek yàlla dalay dogal mboolem xëyti ci raay yi génn ci sa xol ak sikk sàkk neen yëpp su ko defee sa xol bi ni muy tuddee yàlla sa làmmiñ noonu la ci bànneexoo di tudd yàlla foo mën a nekk sa làmmiñ bu waxul sax xol bi moom mi ngi wax yonent bi jàng nañ ci bar bi bari ñuy wax ne yonent bi même bu daan nelaw sax dañuy dégg xol bi di mel ni kaw diir buy baax ci tudd yàlla
ak ragal yàlla gi nekk ci moom kon nag allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sikrillahi mooy tuddkatu yàlla ba bu julli ya jotee ak bu jotul yépp mooy ka daan tudd yàlla ca xolam doontu julli nekkul ci julli waaye mi ngi toog sax ma ngay tudd yàlla ci xolam wala muy nelaw ma ngay tudd yàlla ci xolam wala mu jóg jëm ci julli ma ngay tudd yàlla ci xolam kooku mooy siralaay mooy tuddkatu yàlla ba wasallim yàlla nga salma ali ci moom alaali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yépp wajaal yàlla nga defee bi jaay ci darajam xal bi sama xol wa lisaani ak sama lamiñ saakiri ni ñi ñaari way tudd la bilaa tanaa tudd goo xam ne du am daytal mukk yàlla def sunu xol ak sunu lamiñ fu mu toll di tudd yàlla waaye nag tudd yàlla ga bu mu am fu muy yem mukk loolu mooy foo mën a nekk rek booy nelaw sax yaa ngi tudd yàlla sa xol ñi xam yàlla xam nañ loolu am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw sax seen xol yi ñi ngi jàkkaarloo xay bu yu nëbb yi maanaam la sëñ Tuubaa waxoon naw mi ibadatu rabbi laa sharika lahu xal bi yu dubir ayen to di sulika maa mu ngi noonu dégg nga nit dana nekk ci mbir ba bu nelawee image yooyu rek lañ koy wan booy nelaw sa xol du nelaw parce que sa xol dañ ko war image yi ngay nekkee boo miinee jàng alquran te di ko sellal noonu la boo nekkee ci xasaar yi di ko sellal noonu la booy nelaw image yooyu lañ lay wan ci biit nelaw naka noonu boo miinee topp na yëpp loolu rek lañ lay wan. aduna boo ci nekkee saa boo xëyee nekk ci aduna bëgg aduna topp saytaane sa bànneex ak sa bakkan boo tëddee nelaw image yooyu rek lañ lay wan kenn ku nekk loolu mooy ay xayaal rek ay cenneer booy nelaw moom lañ lay wan li ngay faral di xalaat di ko dund sa xol rek loolu booy nelaw moom lañ lay wan gaa yàlla yi noonu ñoom alquran la ñuy bànneexoo ci seen xol ak seen làmmañ moo tax buñ tëddee donte seen bëti ñuy nelaw seen xol moom nelawut image ñu ngi leen koy wan dégg nga kon nag yàlla defal ñu tawfiq ci saay rek baatin. waaw incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84 koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek boo jokkoog ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu incha allah boo jokkoog ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah loolu yëpp képp ku jokkoog ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala